gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax Badara Gadiaga la ñuy dem déglu ji ki nga xam ne moo gën a bañ Sénégal ki nga xam ne moo gën a gëmadi boppam ci biir réew mi gars yi ñu dem seetaani vidéo bi pour ñëwaat léegi moom bëggul Sénégal am ndam ci benn fànn gars yi ñu dem. waa léegi dossier Azer Thierno Alassane Sall nekk ci rôle député am d'ailleurs je le félicite ndax du bii kese Thierno Alassane Sall moo njëkk a bind sur la loi interprétative bind ci saisir wax ci ba mu nekk lu national ñépp di ci wax ba ndam la ca am ca conseil constitutionnel tey mu bindaat ci affaire Azer ak yeneen yu mu bind mais c'est d'abord ça le rôle d'un député rôle d'un député du lii ñu Guy Marius Sagna wax ni ñu ñenn ñaa ngi gundaa daal le rôle d'un député mooy li Thierno Alassane Sall di def bu amee lu lox mbët ci boppu nit ñi bu poser des questions pour ñu apporter ay éclaircissement ñu ni prime assurance waaye prime bi da nga koo war a fay ñu ni yee yaay da ngaa am dérogation mooy lan mooy dañoo bàyyi prime boo xam da nga ko war a fay avant ñu laa jox sa avance de démarrage nga jot sa avance de démarrage le 11 ba pare le 13 ou le 14 nga doog a ñëw fay prime bi waaye lii bu Thierno Alassane Sall posé question ni ndax du suñu xaalis lañ ñu fayewaat prime bi légitime espagnol boo xamante ni yow ca Espagne nga dëkk Azer moo bind Azer li may wax nag xam nga télé laa koy waxe bu amul bu subaa mën nañ maa envoyer citation Azer moo bind ni sénégalais bi moo jël redevance ARCOP 91 millions moom fay ko ndax moo dox dossier bi moo jël rapport d'expertise bi expert yi ci liggéey fay ko Azer ay wax de mu ni sénégalais bi moo topp dossier bi lépp presque ba dossier bi sotti Azer AOPE EPC espagnol yi ak sénégalais bi ñoom ñëpp ñu bokkandoo bind signé lu ñu tuddee engagement tripartite ñett ñii ñoom ñëpp ñu signé ko booy bi bëgg a toog Jean-Michel ni ñu moom sénégalais bi daal mu presque mel ne ku ko bëgg a génnee ci projet bi ci ko xam ni engagement tripartite Azer xamal ñu ni moo fay expert moo fay rapport moo fay expertise bi moo topp lépp. financement bi nag banque Santander ñëw ni man su ma duggee ci biir projet bii sénégalais bii moo tax ndax waxuma yéen mais fu ne laay liggéey ak moom ci àdduna bi dama ko wóolu résultat yi may def ak moom dafa indi satisfaction waa lii leer na Santander banque yi gën a mag ci àdduna bi des fois ñu ni la est-ce que en 2024 du première banque d'investissement au monde mu ni sénégalais bii laa wóolu bind noir sur blanc ARCOP ñëw ni dossier bi comme am na ay jiixi jaaxa ñëw ni yow DG Jean-Michel yi këyit yii ak yii laa soxla jox ma ko waa ji taxawul fii nii biñ ko waxee daa voyagé ba buuba naan ko waa bu voyagé ay service am newuñu fi pour yónnee affaire ba tey ARCOP toog di xaar ARCOP di ngeen di ndamoo moo toog di xaar ba gisul mu suspendre mais Jean-Michel moo ni waa ji dafa surfacturé yow léegi loo ñu wax léegi ni poto yim ni moom bu dee dañ ko surfacturé bu li mu wax bu amee mooy weesu na enveloppe bi. de 40 milliards. de 40 milliards. waaw loolu neex naa dégg mais waa ji yamul foofu waa ji da ko ni waa yow lii nga wax Walfadjri bu dee yaa ko wax sommation interpellative yow Jean-Michel ba tey tontuwul ci. waaye yow yaa ngi bëgg dajeeg Thierno kii daaj la sommation interpellative li nga ma waxal doo tontu sommation ba ca kañ la woon. waa ji nëbbatuwul daaj la sommation interpellative ci li nga wax yow DG bi ngeen ni dafa surfacturé mu daaj la sommation interpellative waaw loolu yëpp bu jàllee waaw waa ji moom bu dee dafa surfacturé mooy nag ñu ngi koy woo muy waxtaan de il a été reçu à la primature pour waxtaan ak moom bi ñu ko nee ñëwal dañu leen pour faire plus simple banque bi ëpp àdduna ci doole ci àdduna bi Santander damay déplacer directeur bi indaale ko ngeen xam ni projet bi man maa ko moom indi directeuru banque bi ñu àndandoo ñëw
primature ñu recevoir leen ñu wax ku surfacturé da nga koy recevoir primature di échanger ak moom. waaye yéen est-ce que yéen a ngi comprendre dossier Azer maanaam lëndëm gi mu lëndëm léegi Thierno Alassane Sall ñëw poser leen question bi Thierno posé question nga war a xam ni mag bu nee la nan sànnante xeer ma ca taxaw de. ni la prime ba kañ nga ko fay dugal la pion nga génn ni ko waa dëgg la gaa après lañ ko fay waa kon li mu wax dëgg la wala dëgg waaye dafa am dérogation boo xam ne mënoon nañ ko comprendre maanaam. li gën a ñaaw mooy lay gi sénégalais yi di layal espagnol bi maanaam espagnol bi moom maanaam booy Jean-Michel DG bi la jël def ko porte-parole am Jean-Michel moom comme mooy day nuru ni mooy porte-parole espagnol bi waaye yéen ñi ku dégg espagnol bi wax boobu léegi espagnol bi da am na doole moom espagnol bi moom sénégalais yi futteeku jàkkaarloog sénégalais ni ko dee yow espagnol bee moom waaw mais Espagne ñoom banque bi gën a mag moom bi financé affaire yi ñëw nii moom sénégalais bi la wóolu moom lay liggéeyal yamul foofu de banque bi dafa xëy ni ana xaalis bi ni espagnol bi xaalis bi ma ko versé boobu ak léegi ak niveau travaux yi damaa bëgg nga wax ma fu xaalis bi dugg sinon damay suspendre les décaissements. waaw mais du lii lañ yóbbu Cour suprême njëkk ko yóbbu Cour suprême am fa gàcce yóbbuwaat ko Cour suprême boo xam ne presse bi bind nañ ñu changer ñaari yoon juge bi pour changer ñaari yoon juge bi doog ko àtte ni élément nouveau mais avant loolu ARCOP bi ngay ndamoo léegi waaye booy réguler doo ne ci yoon ba pare balaa ngaa réguler ne ci yoon bi. waa kañ fal mu jiite ARCOP ni ñu ko fale yoon nangu ko kooku lu muy réguler waaye waaye yéen waa ARCOP lan la ñuy réguler ku régulier wul nooy réguler non c'est que attends Sénégal nañ bàyyi kaf yi ak fooy dañ ni appel à candidature lañ la war a fare nii lay demee ñu tànn ci ñett ak yooyu jox le président du loolu la ñu wax nii ñuy tànne ARCOP société civile ñëpp génn ñoom Birahim Seck bind ci wane ni ñu koy tànne ñu xëy tànn ke leen saf ke leen neex waaye ñu ne ARCOP la ñuy ndamoo ko ku régulier wul nooy réguler lii mooy dossier bi Thierno Alassane Sall nag est en train de jouer son rôle bu député mais rôle bu député weesuwul question bi mu laaj sax ñun ci la ñu génnee ni ñu ay baatu dérogation non waaye léegi beneen député bii toog gën leen a jege moom paiement ba yëgul woon ni le 11 juin 2024 bii la am. waaye léegi Thierno warut a laaj kon pour. loolu say wax la rek man de source très sûre paiement yi njëkk a am c'est avant le régime Pastef. paiement wu Omar li may wax nii moom xolal après on aura l'occasion de vérifier xam naa ne ku xam Seydou Kane nga. paiement bi waaw moo tax nga war a xam ne bu ma nee paiement bi. 11 juin la. comprendre nga lenn rek ngay sant yàlla. mooy fi ma toog nii wax paiement bi 11 juin la. ma xam ni noonu la. bu doon yaa comme ni sama place yaa juum. li buuba di wax. wuy ji nga bu yàgg parce que entre nous ñoom bu doon man maa juum lii nii duñ ma ko baal mais 11 juin la paiement bi am xam naa ne après di nga ko vérifier mais lii mooy dossier boo xam ni Thierno Alassane Sall c'est un député à féliciter qui fait son travail léegi nag lan moo ñaaw mooy les Sénégalais wax nga ko léegi. Babacar Ngom mais Ndingler lan lañ déggul président de la république ci boppam toog naan allahu akbar paysans yi seen suuf si ba muy def les chroniques de Diomaye tey mu jóge compagnie sucrière quelques fan ñu jox leen lii ñu leen jox te Babacar Ngom bërki démboo njaay di sénégalais investir ci Sénégal li ñu am ñu def ko ci Sénégal mënoon a dem feneen di un digne sénégalais ñu saliré ko nu ne ci suuf soosu mais du loolu rek Excaf Télécom bi amul bërki démboo njaay loo xam ne ay sénégalais ko moom waa sénégalais yooyu moomoon loolu ñu jox leen licence bi xëy ñu tey ñu ñuy yëgal ni Excaf am na lu ñu dindi jox ko ay étranger. Après un investissement de 40 milliards. Après un investissement de 40 milliards ñu xëy rocc ko jox ko ñeneen waaye ñi ngi xalaat tey sénégalais yi nga xam ni
ñoom ñi ngi leen di ronqi ba pare ñu woote woon souverainisme. Dossier Azer c'est opaque flou. Thierno Alassane Sall au nom de ses mandats maanaam ñi ko yónni muy représentant du peuple en tant que député a le droit de se poser des questions comme ARCOP a posé des questions tontuwuñ ko. booy soog a dal suñuy vidéo aboneel nga liké nga partage vidéo bi fekkee yàgg nga ci chaîne bi aboneel nga liké fekkee yàgg nga ci chaîne bi liké partage tey nag Badara Gadiaga lañ leen indi leen tey li nga xam ne loolu la wax ci Jean Michel Badara Gadiaga nag booy xool ki gën a bañ Sénégal ki gën a iñaan Sénégal ki gën a soxor Sénégal boo koy wër bu la Badara Gadiaga rombee perte nga ndax man genre ñàkk jom bi nga xam ne Badara Gadiaga ñàkk na ko jom man fii laa ko mos a gisee quoi koo xam ne daal bëggul dara lu baax ci biir réew mi quoi buñ waxee lii baax na ci dëkk bi mu génn jéem a saltet jéem a yàq moom daal na gouvernement bi échec daal moom daal gouvernement bi na échec moom daal ndab li su ma ci lekkul naa ci xëpp suuf rôle boobu lay jouer quoi mais Badara Gadiaga yow Macky Sall bi fi nekkoon nga ko doon maral est-ce que mos nga ko waxal lu bon est-ce que mos nga ko waxal lu bon ak Barthélémy Dias bi nga xam ne moom nga àndal tey Badara Gadiaga yow bu ñu sonal quoi yow doo chroniqueur doo journaliste yow simple politicien nga yow ànd nga fekk Idrissa Seck doxatul nga bàyyi ko nga dem yow daal koo yaakaar ne kii moo fi nekk yow nga dem ànd ak moom lu nekk yekk nga ko fi Macky Sall après yow gis naa nga taxaw bi di jàppale Macky Sall yow tey jii nii yaa ngi langaamu ci ginnaaw Barthélémy Dias di xas ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak gouvernement bëggoo ñu am ndam benn yoon buñ jéemee dara sax loo xam ne day doxal dëkk bi yow nga ne lii li ñuy def nii baaxul quoi yow Badara Gadiaga yow wax ñu lan nga bëgg quoi carrément bu fekkee doo sénégalais yow tey ngaa génn dëkk bi ndànk bàyyi ñoo suñu réew ñun ñu defar ko man mosuma gis lii quoi doomi Sénégal fii nii koo xam ne bëggul dara lu baax ci dëkk bi quoi luñ jéem a tabax nga ne lii baaxul lii ay lii Badara Gadiaga yow bu ñu sonal quoi yow sa genre xol bu bon bi nga yor xaw ma foon fan nga ko jëlee quoi yoroo jikko sénégalais sax man genre nit bu iñaani nii maa ngi koy soowee gis quoi billaay wallaay koo xam ne dafa bon mën a fen boo xam ne bu wax nag nga yaakaar ne kii dëgg bu wér péng lay wax lu nekk mu dugg si lu muy wax yépp day fen dara du si dëgg Badara Gadiaga ngir yàlla bu ñu sonal bu ñu fontoo ak say wax yu bëri yow daal chaque vendredi nga ñëw fen bu bees yaa xam di nga vendredi ñëw ba nga ñëw di xas suñu gouvernement bi quoi pour yow loolu mooy ndam quoi yow xas suñu gouvernement xas réew mi pour yow loolu mooy ndam quoi yow sax loolu mooy sa ndam yow balaa ngay gën a mën a bàkku nga xas suñu gouvernement bi bu yaakaar ne yaa si nekk boo génnee nag di bàkku quoi naan ay man nii dugg na fii naan mënuluñ ma dara bëgg nañ ma jàpp mais man comprendre moo quoi yenn genre nit ñi yéen yi du soxor kese sax xaw ma problème bi lan la quoi mais yéen yi du soxor quoi yéen yi mënuma ko àttee soxor kese quoi am na leneen lu ci rax dama yaakaar ne kii Ousmane Sonko dafa dem seen kër tooñ ko quoi yéen yi nekkul bañ nit ki sama gars wax ji lu muy bëri ñoom Sonko rek lañ bañ Sonko kese lañ bañ mais amuñu problème ak Diomaye amuñu problème ak keneen Ousmane Sonko lañ def mënuñ ko dugal seen xol yi quoi seen problème lépp Ousmane Sonko la imagine leen rek Ousmane Sonko bu bàyyi woon Bassirou Diomaye Faye instant bii nii jéem a écarté wu da ngeen gis ñuy tagg Bassirou Diomaye Faye ba nga yaakaar ne dañuy yaakaar ne ñoom liñ jéem ci Ousmane Sonko ba sonn mënaluñ ko dara ñu jàpp ne bu fekkoon ne Diomaye la ba nii sàkkal nañ ko pexe quoi pour ñoom Bassirou Diomaye Faye moo gën a nooy quoi moo tax ñu xas Ousmane Sonko di tagg Bassirou Diomaye Faye mais doon ngeen seen loxo ci ëkk bu Ousmane Sonko écarté woon ngeen gis vrai Bassirou Diomaye Faye Sonko moo ne ci kanam rek di def nii di wane wu ngeen koy gis nii mais boo leen xamul li ne ci ginnaaw ngeen xam ne Bassirou Diomaye Faye moo gën a dëgg fuuf Ousmane Sonko moo gën a tàng fuuf Ousmane Sonko day noppi nii rek ngeen yaakaar ne foofu mooy nooy neex bi baax na Ousmane Sonko nag bu yeboo ngeen dalal seen xel yi bu yeboo ngeen dalal seen xol yi boobu waaw ngeen jéem ko dugal seen xol yi ndànk wala boo leen ko mënatul di seere ngeen jëleen seen bagage ndànk
ngeen dem génn réew mi quoi ndax fii moo fiy gouverner mu neex leen Sonko moo fi nekk mu naqari leen Sonko moo fi nekk waaw yaakaar naa nag da ngeen dee ak xol bu tàng mënoo leen si moom dara koo xam ne bu muy nekk opposant yéen waa TFM jéem bay bëgg a dee waxal ngeen ko genre wax bu ñaaw bu nekk rey ngeen ko fi sax rey ngeen fi partem lu nekk dugg ngeen si mënoo leen si moom dara bu muy nekk opposant boobu nga xam ne amagul doole bi nga xam ne moom la am nii surtout nag bi mu demee ba jot ci pouvoir bi ba nekk premier ministre seen wax ju ñaaw ji lan la ko mënal wax ngeen a wax bay bëgg a dee te terewul mu falu ngeen bëgg a continuer de wax est-ce que nekkul seen bopp ngeen di sonal rek te ngeen naa neppal seen bopp ndànk lii ñaaw na trop waaye nekk si daru nit ki rek di wax suba ngoon gars yi bëgg naa la mu baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi